man dikkuma ngir xeex, dikkuma ngir teqale doom yeeg seen bàyyi, dikkuma ngir tas sëy, dikkuma ngir béjoo. dama dikk ngir majjul islaam fii tawhidil kalaam, xam ne lislaam bennoom teddangam ca la nekk. li ngeen di dégg ñu naan kii li muy andi dafa wuuteeg li mag ñi andi, déedéet. dama yàgg sauvé ay bakkan, danaa ci nettali dara ngeen xam ne kii dafa yàgg sonn ngir ummatu Muhammad. dama nekk Bagdad di jàng, guerre bi metti lool diggante Iran ak Irak, fekk man maa jiite woon étudiants yi, dama doon am renseignement yu fort. ma jot renseignement ndekk Irak sonn na ba dañoo bëgg a def benn montage, ñu jël missile jël bombe dóor benn dóor université bi pour ne Iran moo ko def. bu ko defee àddina bi yëpp jàmbu Iran ànd ak Irak xeex ko, fekk sonn nañ ci xeex bi. du dégg nañ maanaam dañoo dem ba sonn ñu bëgg a jël bombe am fu ñu dóor ci université bi pour ñu ne Iran moo dóor, fekk ñoom ñoo dóor ci suuf, pour réew yooyu ànd ak Iran jàmbu Irak xeex ko pour ñu am ndam. man ma laa di jot renseignement bi, fekk renseignement généraux yi daal di ma jox renseignement. dama doon am renseignement ci service de renseignement. ma yëg na ñu ngi bëgg a dóor université, waaye balaa heure boobu fa ñu bëgg a dóor bomb ba étudiants yëpp ma génne la, kenn nekku fa keroog. génn na faculté boobu bañ jeex takk, ndeke ñoom ci saa si état major bi yëg na ne génn naa étudiant rek ñu jël si keroog boo ma gisee ci biir oto bi man maa ëpp mbooloo président bu Amérique. li ma dar ci ay fetal keroog loolu rek mun na yàq xelu nit ba nga tël ba dof benn yoon. man kenn mooy ku ñuul ci biir ñu xonq ñi ay fetal lañ ma jóg jàkkaarloo, ndax ñoom dañoo gëm ne nit ku ñuul bu demee ba dafa nekk dëmm la mën na naaw dem. nga ñun ne ma fetal bi nii ma ne yokk rek man tam fetal nii yokk rek moo ciy teg yokk. tey ñi naan bëgg nañ sëñ bi gëm nañ sëñ bi bu ñu ñëwoon fetal nii ñëpp daal di waaf ci suuf léegi doo xam kan moo gën a dàq waaf. damay kaf ak yéen waaye yéen du ngeen mës a def noonu, dama bëgg ngeen récupéré wu, ngeen muñ tuuti ngeen dal. waaye lan moo ma sauvé moo tax waajur dara du waajur. dama mosoon a vacances ma am jokkin mooy blouson bu verte, dafa teppeeku woon poos ba sama yaay moo ko ñawoon ak loxoom. fi ma nekk ci biir oto ñu ngi may yóbbu, fi ñu may yóbbu mooy prison bi gën a dangereux, mooy Abu Ghraib. foofu boo fa duggee mooy dangay dee. ma gis wëñ baa ngi lang ni ma jéng bu ko jël ñu fan dama bëgg a def dara, ñoom ñëpp ñu kii. yàlla moo may sax mënoon nañ ma rek mu ne ma lan la ma ne ko wëñ bii laay yootu. mu ne wëñ bi wëñi lan la ma ne ko sama poos bi moo xotteekoon ba ma vacances sama yaay moo ko. ci ni ci laa muccee ci scandale boobu. seen chef bi ma jël si woon ci ni la téléphoné ki nga xam ne moo toppoon ci Saddam Hussein muy Tariq Aziz. Tariq Aziz nekkuloon julli, chrétien la waaye ku amoon yërmande la. ñu ne kii dañoo gis ci moom lu ñu jaaxal, mooy nekk na ci biir njàqare, nekk na ci biir xat-xat. li ñu gis daal mu def mooy nee na dafa vacances woon, poosam xottee ko yaayam ñaw ko, wóoñ boobu la doon yowatu ngir yéey ko sàqare na ko wan na ko. nee na kii li ñuy wax ci moom ak li am ci moom bàyyi du benn. ci saa si la ñu defee seen protocole ba bàyyi ma tey maa ngi koy nettali. waajur du moroom, képp ku la raw ci barke ndey barke baay dana la raw daa iman abadan. képp ku fooyee waajuram du am jàmm, képp ku fooyee yaayam du am jàmm. ñett barke am na ku ko am bu ko neexee na tëdd di nelaw day baax la rek. loo sumb mu sotti, loo jéem mu antu, loo dogu yàlla def ko, kooku barke baam la àndal, foog dafay raw ay moroomam. koo gis fuñ ne dina gàccew yàlla yëkkati ko, fuñ ne dina ndóol yàlla gën koo wéttali, fuñ ne dina dellu gannaaw mu gën a avancé, barke ndeyam la àndal, liggéeyal na ndeyam ba mu gërëm. koo xam ne dara du sotti bu dul mu teew
barke sëriñam la àndal. lu tee ngeen rob néew bi diw la ñuy xaar, lu tee ngeen takk sëy bi diw la ñuy xaar, lu tee ngeen tudd doom bi diw la ñuy xaar. tànk ñëwul tànk ndawam dikk loolu du sotti. kooku it barke sëriñam la àndal. boo amee ñett barke yi looy wutati. yàlla na yàlla may ñett barke yi. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nii la yàlla maye yonent bi ngañaay. kon li ma bëgg ci yéen mooy na ngeen am xolu yërmande. xaj yi ci mbedd yi ci mbind gi lañ bokk. bu ko yàlla bëgguloon du fi nekk. daf ko tere ngir nattoo ko julli waaye bañu ko. bu ko bañoon mu nekk fi kon yàlla dafa tële. nga bañ dara mu nekk fi da nga ko tële. kon yàlla bañul xaj sax daf koy nattoo ummatu Muhammad. kon xaj sax na ngeen ko ormaal. melentaan bi sax na ngeen ko ormaal. Cheikh Abdou Qadir Jilani gis na ku jël ay jur di ko lakk ci safara mu ne xanaa déggoo yonent bi ñu wax kenn warut a lakk ci safara bu dul borom safara. li ngay lekk lakk ko loo dul lekk bul ko lakk. kon yërmande yàlla mooy suñu jaaruwaay. lislaam bii lu rahma wa salaam. bu kenn jël fetal ci yéen. bu kenn jël bomb ci yéen. bu leen xiiroo bu leen ŋaayoo bu leen dogoo bu leen bañante na ngeen bëggante. kunu ibadallah ixwaana. kii tijaan la bu leen ko xam. kii murid la bu leen ko xam. kii xaadir la kii laayeen la kii naqsa bandi la déedéet. man li sëñ Tuubaa wax rek laa gëm. sëñ Tuubaa li mu wax mooy radiya anni siftuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. nee na man xaadimu rasul liggéeyal naa Cheikh Abdou Qadir Jilaan ba mu gërëm ma. ngërmaani gox ne ci laa rawee samay maas kenn dootuma jotati. radiya anni siftuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani. ñu ne ko déedéet xaadimu rasul mu ne radiya anni siftu abul hasan alayhi ridwaanun yu xalidul hasan. nee na imam Saazali te mooy alxasan di sëtu Seydina Muhammad nee na gërëm na ma. ngërmaande boobu sama jàmm ci la béelee dootuma jeexal jàmm. moo tax ku yóbbu Touba yàlla yóbbu Touba ku yóbbul Touba yàlla yóbbu Touba kenn mënu ci dara. bu ñëpp ne woon duñu màggali sa xob yi màggali waaw. wallaahu yansurni wa dahru ñu ngi noonu lépp may topp fil bari wal bahri bilaa dara. jéeri ji ak géej bi yëpp may topp man xaadimu rasul. damay netti la waxam waxu ma ne man la de ndax di nga dafa yomb dama ne man xaadimu rasul damay netti la kàddoom. sëñ Tuubaa yemu ca mu ne radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mu biidul jaani. mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif gërëm na ma. radiya anni xulafaawul arba mu ne saxaaba yi gërëm na ma. Aboubacar Omar Ousmane Ali. xustu ridal muqarrabin malayka yi sës rëkk ci yàlla gërëm nañu moon xaadimu rasul. mu ne man lam yakun anni yardaw fal karim radiya anni ridan lan yarim. mu ne ku ma gërëmul sa yoon yàlla gërëm na ma ngërëmaande wax na dootuma ñàkk a gërëmati. man fii laa ko téye bu ñëpp xalaboon te ma ànd ak góor yàlla yi baax na. maa ngi topp Maodo Malick Sy topp xaadimu rasul maam Sëñ Touba maam Alaaji Abdoulaye Niass Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ahmad Demba Sokone Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam Cheikh Omar Fuuti Taal xaluma jara ku topp ñi ban tiituwaay ngay am looy dawati bay daanu. kon bu leen ànd ak ñuy diingat góor yàlla yi. man aadaali waliyan faqad azantu bil harb képp ku noonee waliwu yàlla yàlla mi ngi takk xare jëm ci yow. xare yàlla xaj na ci ne dëkk boo dem ñi fa bañ yàlla da nga koy xàmme te waxuñ la ko. dëkk boo dem buy Kaolack buy Dakar buy Njaaréem buy Saint-Louis buy Bagdad buy Makka buy Faas buy Sagne Bambara buy Sibassor buy Gandiaye buy Fatick dëkk boo dem ña fa bañ yàlla da ngay xàmme seen kër yi. ñooy gën a furi ñooy gën a ràpp ñooy gën a yàqule ñooy gën a dellu gannaaw musiba yëpp seen kaw lay wàcc. kon weeru dabaatal mi ngi ne nañ gaar dabaatal. weeru dabaatal mi ngi ne nañ teel a dabaatal. yal na yàlla dimbale. yonent bi ci la gàññee Badar mi ngay ñibbi mu daal di tànn ku ñu tuddee Abdullahi bun Rawaha mu yebal ko Aliya moom la sëñ Fallou tuddee dëkkam ba Aliya ne koo ko dem bëggal waa Aliya ne gàññ na mi ngi ñëw. mu jël
Sayd bun Haris la yebal ko Saafila ca banlieue ba ne ko na dem bëggal ne gàññe na mu jël Bisr bun Bara kooku turam mooy mbégte mu ne ko demal ci jàkka ja nga yuuxu ne maa ngi ñëw sa yonent yàlla Muhammad mi ngi ñoo ngi koy dal balaa muy dugg ci dëkk bi mi ngi dajeek mbooloo muy fëgg seen loxo ndeke doomam ca bàmmeelam lañ jóge inna ma'al usri yusran bànneex ak naqar nii la bànneex ak naqar nii la mi ngi gañe di ñëw ndeke suuli nañ doomam bay fëgg seen loxo ci bàmmeelam di ñib si Seydina Ousmane ñoo laxasu ko jooy mu ne ko lan la mu ne ko Ruqiyatu faatu na ba denc nañu gisoo sama loxo yi mu ne ko ah bu dul tëdd ku dee ñu ne dangaa xaru kon danaa la ñu suulaale ma ndax bëgguma mu wéet foofu la yonent yàlla Muhammad na ko jàngal ko suratu Yaasin araf bu nekk dafay doon leer bu koy wéte ba yowmal qiyaamati lii moom mooy jàngaloo Yaasin ñu ne amul cosaan lii moo cosaanam fii lañ ko njëkk a def Badar ñaari Yaasin moo am jàngal Yaasin ku faatu ngir bàmmeelam yaatu naat beneen Yaasin bi mooy kuy sukkaraat nga xam ne dafay dee nga jàngal ko ngir mu yeewee ko ñaari Yaasin bi benn bi wax naa ko keroog mooy jabaraankat bi jabaraan baaxul de mooy tariyaaxkat bi tariyaax baaxul de demal léegi ma dagg reenam mu dee ngay tàqale diggante jëkkër ak jabar tàqale diggante doom ak baay tàqale diggante doom ak yaay tàqale diggante jarbaat ak nijaay tàqale diggante sët ak maam tàqale diggante yumpaañ ak doom lii mooy mbiru jabaraan dagg naa reenam bés jot ñu dagg sa reen teqale naa ko ak jabaram bés jot nga dee sa jabar keneen jël ko ñu romb sawti bàmmeel di la mbellee jigéen bu ñëw dama bëgg a jubóog sama jëkkër nga jox ko loo xam ne dafay yoomloo jëkkëram ngir nga jël ko nga jox ko loo xam ne dafay jox jëkkëram cancer ngir mu dee nga jël soxnaam jël ko jox ko loo xam ne daf koy jox diabète wala daf koy jox hépatite ki doon def loolu te moo doon ki doon sédd yonent yàlla Muhammad lekk waaye keroog jëriñu ko de dafa mujj a woo ay doomam ne kaa leen rendi ma bu fekkee man maa leen jur boobu sukkuraat na ba xamul nu muy def mu ne doom yi jël leen paaka rendi ma ngir ma noppal yonent ne jàngal leen ko Yaasin dana yeewee ko ci lañ ko jàngalee Yaasin mu yeewee ko waxuma nag keroog maa ngi tooñ Cheikh Ibrahim ma ne ko bul bàyyi mu tàmbalee xippal samay bët nañ ko jàng nañ jàngal faa bi Yaasin bàyyil ba mën a yàcc na yasar nga soog a jàng Yaasin ma teel a dem waaye nag commencé yëkkati tànkee nga ne paa bi nañ ko jàngal Yaasin paa bi bugg naa lekk laax laa la tuuti waaye ñu sant ndaw ak baa ñëpp kontaan nañu li ma tudd laax laa la waaw man duma ko lekk nag moom yal na yàlla fay leen ñaari Yaasin moo am moo tax reen ak sunguf bu dee danga ciy def lu baax dara nekk ci waaye def ci lu baax moo yombul tey ñu ngi gàddu seen mbuus yi rek waaye dinañu teg mbuus yi tëdd seen kawlal na ñareet ñoo la leen doggal ci ñu faatu moo tax maa ngi leen di jéebaane nañ dellu ci yàlla ku ci yàlla mooy xam-xam yu metti bàyyi ko xam-xam yu baax yi ngi ci am jokk mbokk defar sëy yi dimbale doomu adama waaye def ko ngir doomam dof doomam bu mu adma ci baccalauréat bi doomam na sirmone na ko jëkkëram fase seen kër na soxna si dem na soxna si fay na bàyyi jëkkëram daw topp ma lu ma ko wax mu jox ma ko déedéet loolu baaxul bu dee faj la dara nekk ci sunguf reen mi ngi mel ni niwaaki ne mi ngi mel ni asforo mi ngi mel ni beneen bi nu mu tudd bi ngeen di naan bu ngeen sibiro biy fuur farastamol yéen a ko wax am na beneen de biy seddal bopp nu mu tudd ah defe naa ga waaw reen yi noonu la mel aayul bu fekkee da ngay def lu baax waaye na di dagg ay reen di rey rek ah bés jot yi yàlla dagg sa reen rek yal na yàlla dimbalañ ndeysaan ci lañ ko jàngalee Yaasin bàmmeelam daal di leer moo de boo demee siyaaren nit ku faatu boo jàngee ba kun nga taxaw nga tudd borom ñaanal ko yàlla nga yeggale saar bi day doon araf bu nekk miim mi ngi di am 300 miim ak juróom-benn fukki miim mooy qaxaaru miim bu nekk day doon ampul di ko niital 306 mooy qaxaaru 300 miim la am ak juróom-benn miim moo tolloo qaxaaru qaxaaru 300 la ak juróom-benn dégg nañu aywa ci la yonante yàlla Muhammad ñëwee sallallahu alayhi wa sallam moo jëlaat Ummu Kalsum daal di ko mayaat Seydina Omar Seydina Ousmane
moo tax ñu dee ko Zul Nuurayni borom ñaari leer yi. moo tax sëñ Tuubaa ne moom kenn dana ram juróom-ñaar fukki junni ñoo xam ne safara moo doon seen kër. wa bihi qaala Usmaanu yashfa'u fii 70,000 kullun xaquhu naaru. yal na yàlla fay xaadimu rasul suñu jàmbaaru fàkk tëdd bi yàlla nañ ko yàlla fay yaa rabbi. waaw ci noonu yonent bi ci la ñëwee ànd ak ndamam bu rëy boobale. saxaaba yëpp toog ñu koy ndokkeel yaay Aïcha daw ñëw mu ne ko sa sër baa ngi ni dellusi na ci la daanoo ci kawam ndeysaan ci fan yooyu la soog a duggee néegu yaay Aïcha dafa ndawe woon ci ay at Seydina Ousmane di jooy jooy yu métti mu ne ko sa doom bi baax na mu ne ko lu tax yonent dafa doon poser question lu tax mu ne tekk mu ne ko lu tax mu ne ko jigéen ñaar la na ngeen ci bàyyi xel sama jigéen yi ci ginnaaw jigéen ñaar la booy jaamoo yàlla ak bu lay jaamoo yàlla jabar ñaar la ñu ngi may dégg ci gannaaw sama jigéen yi jabar ñaar la jabar baaxul soxna moo baax jabar dafay tiital jëkkëram jabar dafay ŋóobi jëkkëram daf koy purciti daf koy ciifu daf koy xëbal daf koy réngi-réngiloo daf koy toroxal daf koy gàcceel jabar noonu lay def da ngay wàcc nga bëgg a julli gée rek fi nga ne allah ko mu ne looy xaw ma da ngay julli xaw ma julli woo ceeb bi jeex na de fi nga taxaw nga ne salaamaaleykum doo wax asalaama da nga ne salaamaaleykum taxaw sëlmal foo julli fan la mote kooku jabar la waaye bu dee soxna la dafay yulli saako bi mu ñëw teg ko fi ngay jaare mu bàyyi ba nga sangu ba julli ba reer booy tëdd nga gis saako bi ne ceeb bi dafa jeex mu ne njëlu ñett fan des na ci da nga kon de ma dam wuti tuuti kii mooy soxna yàlla nañ yàlla may soxna yàlla nañ yàlla may soxna yaa rabbi soxna it ñaar la booy jaamoo yàlla ak bu lay jaamoo yàlla bu lay jaamoo yàlla mooy soxna loo bëgg mu def loo tere mu bàyyi day tuub day moo ko pooj fa gën a neex la lay jox nga lekk fa gën a sedd la lay jox fa gën a nooy ci lal gi fa la lay tëral di la raay di la wax lu neex kooku lu mu jur eskay lay doon lu mu jur eskay lay doon